gis de moom xëy na léeg-léeg nit dina ci am wujhatu nazaram wala borom xam-xam bi wax lii bi wax lee loolu yàgg na ci xadis yi donte nag mbir mu nekk waa métier woo daan ci gis mbir moo xamante sax léeg-léeg comme niñ koy faral di waxee imaamu Buxaari ak imaamu Muslim ak ñu mel ni ñoom daanañ illaal ab xadis wala ñu tadif ko boo laajee sax sababu illa bi ana illa bi duñ la ko mën a wax waaye daan xam ne fii shay fi nafsi fii shay minhu shay suñu daal am na luñ ci gis daal loo xam ne jaaxal nañu te ñaare buñ ko toppee dañuy mujj gis loolu moo tax ñaare ku mu maar sa xadis fi ne nii boo ko waxee xadis rek automatiquement mën na leen xadis bi day am na lu ca nekk wala wér na wala wérut sans muy gëstu sax isnaad bi loolu waxin la rek waaye boo gëstoo di nga gis la taxoon nga ciy sikk sàkk di nga ko gis loolu nag dal nañ ci xadis bi ndax xadis bi day bari ay wax lool nit ñi di ci wax rek waaye man wax dëgg yàlla amoon naa ci mawqif loolu tamit mooy liñ ci gis rek ci ak gëstu mooy borom xam-xam yi wax nañ ci wax ju bëree bare benn bi ñu njëkk wax mooy asxaabu sunan ñoo ko solo mooy Tirmisi ak ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja ak ñu mel noonu maanaam nekkul ci téere yi nga xam ne moom lañ gën a kaweel donte ñoom wut ne asxaabu sunan bu ñu solo xadis du wér am na xadis yoo xam ne sax moo gën a wér yi ne ci Buxaari waaye loolu ñu ko bàyyi xel benn ba mooy xadis bi daa bëri coow lu ci nekk am na nag ñu ko wéral ci borom xam-xam yi loolu duñ ko weddi ko mel ni Albani ak ñeneen ak ñeneen ci mutaxaddimoon yi wéral nañ ko ak ñu bari sax waaye dafa am ñu ko tad'ifal la tamit loolu daa jar a bàyyi xel ku mel ni Ibnu Ma'in ku mel ni Yaxya ibnu Saïd ku mel ni Ibnu Hibbaan ñooñu ñëpp neen dañoo tad'if xadis bi li tax ñu tad'if ko dinaa ci ñëw ndax jëmmi xadis bi aslan nañu bàyyi xel ne riwaaya la an tariqil wijaada mooy masalan nga ñëw ci sa kàggug maam rek wala dara gis fa ab téere boo xam ne dañ cay bind ay xadis nga daan ni nga koy nettali yow daan ni jëlee naa ci sama baay mu jëlee ci sama maam mu jëlee ci yonent bi masalan wijaada nag ku ne xam na ni bokkut ak riwaaya al mubaashira loo xam ne dañ la koy nettali direct ak loo fekk ci téere rek bokkuñu loolu ñu xam ko benn ba mooy dafa am ñu ci nekk ñoo xam ne daif lañ mooy Ibnu Lahiya ku ne xam na ni daif la ndax Ibnu Lahiya moom dañ naan la mooy mushkilatul muhaddisiina sax ndax Ibnu Lahiya dafa mokkaloon dafa daa riwaaya ci ay téeréem maanaam loolu dagan na booy riwaaya xadis nga riwaaya ci say téere ubbi say téere di riwaaya waaye ay téeréem daa mujj lakk ci mujjantalu dundam mu daal di ixtilaat mu mel ni ku naag mu commencé nag di daal mel ni ku ko jéngu daal maanaam di nettali ci ak mokkalam far jaxase lu bëree léegi nag foog ñu xàmmee lim riwaaya xabla ixtilaati yi wa baxda ixtilaati yi njëkk muy naag njëkk muy jaxasoo lam riwaaya ak après mu jaxasoo ak après jaxasoo lam riwaaya boo ko xàmmee wut da ngay taxaw benn ba mooy bii riwaaya bii nii moom mi ngi ci ca moom lam ci riwaaya ci ay téeréem la nekkoon téeréem yi lakk ci la nekkoon kon bi mu koy riwaaya da ko riwaaya min hifsihi ca hifs te loolu la borom xam-xam xadis di ragal comme que ci téere ya lakk la nekkoon moom mu riwaaya ci ab hifsoom rek jaxas mën na ca am te xaw naa feeñ ci xadis bi xadis bi daanaka xaw naa nekk muttarib maanaam fu ne dafa bëri ay alfaas muxtalifa ak yu ci ñëw ak ay yu ca xew mu tarib donte du mu tarib xaqiqatan waaye nawxun may itiraab am na ci itiraab mooy xadis boo xam ni daa jaxasoo lii wax lee lee wax lee yoon yi wuute ci mënoo koo dajale mënoo koo xaw bu ci gën a dëgër boobu day dekk daif waaye li ñu gën a yite ci xadis bi mooy inqitaax bi ak irsaal bi mooy dagg-dagg bi ak yoor gi nga ko yoor loolu dafa bokk ci aqsaamu daif ndax maanaa dani rek silsila bi lan la mooy silsila bi waa xadis xam mooy Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi Amr ibn Shuayb jëlee ci baayam jëlee ci maam ji ci boppam ak lañ wute ba ban maam la est-ce que mooy Abdullah ibn Amr ibn As wala Muhammad waaw léegi bu fekkee maam ju jege jële mooy Muhammad kooku ab taabii la bu fekkee maam ju sori jële mooy Abdullah ibn Amr ibn As ab saxaabi yom kulluhum maasumun ñoom da maanaam kulluhum udul la bëgg a wax ñu maandu lañ comme ni ko Ibn Hajar waxee ñoom du den kenn leen tuumaal waxuma maasum waaye ñu maandu lañ laa bëgg a wax kon loolu mooy li mu'taqad ahli sunna wal jamaa saxaaba kulluhum udul la Ibn Hajar wax kon bu fekkee saxaaba bi la du am problème waaye dañoo xamul kan la sama maam rek la wax léegi ñenn ci muhaddisu dañ ne maam ju sori ja la bu dee maam ju sori ji amul problème
ñenn ñi ni maam ju jege ji la bu dee maam ju jege ji foog ñu taxaw ci kon xadis bi am na problème foofu ci ak dagg-dagg ak ñàkk a xam maanaam fan la ci kan la aju loolu moo tax ñenn ci borom xam-xam daay taxaw ku mel ni Ibnu Mahin ak Yahya ibnu Saïd ak Ibnu Hibbaan loolu tax ñu taxaw ci xadis ñi dañ koo tadde xiif wala ñu taxaw ca sax lañ wax bañ cee wax maanaam taxaw ci daal taxaw mooy nanguñ cee wax loolu benn position wala boog lu gën a jege ba dañ ko tadde xiif lañ wax sax dañ koo doyee dal ndax dañ ni riwaayatul wijaada la benn bi mooy almuraad bil jadd dafa jaxaso jadd maam ji kan la benn mooy am na kenn ku ci nekk ko xam ne siiwut daanaka am majhul la mooy alxurashi moom ne ci hadis bi ci isnaad bi boo bind nga gis ko kooku comme ni ko imaam Bayhaqi wax ne kooku laysa bi mashhur Ibnu Lahiya nekk ci mu nekk koo xam ne moom daif lañ ko jàppee ci buñ xamut ay riwaayam ba xam kañ la woon su ko defee loolu lépp nag kon ñu xam ne rek kon ñenn ci borom xam-xame xadis tadif nañ xadis bii nii donte ñenn ñi wéral nañ ko nag waaw ñi ko wéral tamit imaamu Tirmisi dañu bi mañ moo turuqi rek la wax maanaam dañuy dee alayhi la amal ñi ngi koy jëfandikoo loolu nag xam nga ne am na imaamu Tirmisi loolu mooy uslubam toujours bu ab xadis bu ko andee bu xamee ne dëgërul lool wala mel noonu daan waa alayhi la amal maanaam ci waxin maanaam day mel ni xam naa ni sax xadis bi am na lu ci nekk waaye daana wax alayhi la amal la ñu ngi koy jëfandikoo Suyuti da ko wéral bi maj moo xe turuqi yi mooy yoon yu bari ya tax mu wéral ko yoon yu bari nag ko ne xam na ni taxut ab xadis wér moo tax sax Suyuti loolu dañ ko cee dal loolu gu méttee métti moom day def xadis bu bëree ay yoon rek mu ni wér na te loolu dañ naan la alkazib yantashiru aksar ahyaanan min as-sidq sax léeg-léeg sax fen mën naa gën a mën a tisaaroo dëgg kon bëri yoon taxut mu wér xadis boo xamante ni nii xëy na daxifun munjabir la mooy boo xam ni saabu dax bu laysa kasibu raawi aw fisquhu subaa mën naa injibaar bu dëgër bu bëri ay yoon waaye kon li ñu bëgg a xam mooy bëri yoon moom ak alayhi la amal taxut xadis wér waaw ay xaraa'in la rek yoo xam dañ ko ci dugal léeg-léeg comme ni ko Tirmisi defe ni ñu ngi koy jëfandikoo Suyuti bi daal koy tasxiix bi mañ moo turuq yi loolu ku ne xam na seen uslub ñoom ñaar ñooñu bu dee Suyuti noonu lay def bu dee kii noonu kon daal xulaasa bi mooy ku ciy wax na nga xam ne xadis bi am na xilaaf am na ñu ko taddaif dafa fu dëgër lañ ko teg waaw lu fu dëgër lañ ko teg ci kaw ni dafa am problème bu ci nekk loolu mooy iskal la bu métti sax ci muhaddis woon coow lu bare ci nekk mooy silsilatu Amr ibn Shu'ayb an abi an jaddihi daa am ñu ne silsila bi sax dañ ciy taxaw wérut am ñu ne wér na kon silsila boo xam ne muxtalafun fiihaa la dañ cee wuute lool sax nag ndax dañoo xamul kan lañ jublu ci maam ji ak kañ lañ jublu ci baay ji ci maanaam kañ lañ jublu ci maam ji est-ce que maam ji sa jege ji la wala maam ji sore ji laa bëgg a wax su ma ne woon rek sama baay jëlee naa ci sama baay jëlee ci sama maam man maam laay wax est-ce que sama maam direct laay wax wala sama maam ji nga xamante ni nii daa sori moom laay wax te xam nga li xel xaw a gën a nangu mooy maam ji jege laay wax te fii bu dee maam ji jege kooku dëpp saxaaba foofu la problème bi nekk moo tax ñoom Ibnu Mahin ak ñoom Ibnu Hibbaan ak Yaxya daal koy taddaxiif ak ñi ànd ak ñoom kon nag loolu dafa jar di bàyyi xel bul nii rek xadis baa ngi nii rek di ci tegtaloo surtout loo xam ne dañ ci tegtaloo te bu dee mawdu xilaaf tudd xilaaf boobu da ciy baax waaw ñun nag liñ gën a lëng mooy taxaw ci xadis bi bañ koo wéral 100% lu may nga gis leen loo xam ne dëgër na waaye donte nag ixtiraam nañ warmaal nañ waxi ñi ko dëgëral waaye ñun la ñu gën a gis mooy xadis bi moom am na jafe-jafe bu rëy bu ci nekk am na leen loo xam ne sax duñ ko wax mooy comme li ma junj léegi mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun am na ñoo xam ne bu ñu ko gisee rek dana am luñ ci xam daal ba xam am ay waxam la wala duy waxam loolu nag yéen mbir la moom yoo xam ne waa xadis ñoom dañ koy xam ala kulli xaal ñi ngi warmaal ñi ko wéral waaye tamit am nañu jot ne xadis bi ñoo xam ne fa dëgër lañ ko teg ci ay borom xam-xam lañ am ñoo xam ne ñoo taxaw. suñu mbàkk yi bàyyi nañ ci jaamu baax bu bind texte bi xam naa dama ci àdd mooy loo xam mooy faral di ci jubbante waxtu ne mooy baxi si xadis maanaam masala boo xam ci misaal daal ci gàttal masala boo xam ne mustanad ba maam wéeruwaay ba day xadis boo xam ne dañoo wuute ci ba xam ndax min aqsaami da'if wala min aqsaami saxiix boobaa du ci sa gisinu kii du ci nekk xujja ci gisinu kële masalante bu dee masal boo xam dañ ko binaa ci xadis boo xam mursal la masala man nekk da'if inda Shaafi'i waaye mun nekk da'if inda Maaliki ndax Maaliki ñoom dañuy lay ci mursal
yaa ngi ca Talha waxtaj bi do déedéet waxtaja Maaliku bihi wa Ahmadu kada Abu Xanifata al muajjadu alxadisul mursal yuxtaju bihi mutlaq inda al malikiya wa inda al xanafiya wa fi riwaayati inda al imam Ahmad ba tey mooy itam donte Ahmad da ci am ñaar riwaaya ndax da ci lay ba da ci lay riwaaya bi gën a dëgër mooy da ciy lay imaamu Shaafi lañ gis ne laa yaxtajul mursal te mooy laysa ala itlaqihi mursalu kibaar da cee kii mooy mursalu kii mi ko mursal boo xam ne mi kibaar yi attaabiin daal daf cay lay kon nag léegi Maliki yi bu ñu waxee benn atte binaa ko ci xadis boo xam ne mursal la ab Shaafi yi suñu ko tadaif ndax mursal lay tadaif inda imam Malik mi ko loolu laa bëgg la wax loolu moo tax bàyyi xel la bu dee yéen yi waxee nii daan ne rek mursal min anwaa'i daif من الوضع ضعيف عند الشافعي لا عند المالكية ولا عند الحنفي ولا عند الحنابلة في الأرجح من الروايتين عن أحمد ñaar riwaaya ci riwaaya bi ci gën a dëgg mooy mursal dañ ciy lay rawatina nag mooy mursal boo xam ne ba tey boo boolee gis nga ci turux yi loo xam ne daan yar xaa xam ne inkaari bi taaddudi maanaam waxay su taabaa daif muxtabar fa xasanu li xayrihi wa nazar na mu ak ci doon xasan li xayrihi noonu moo tax kon daal li leer ba leer mooy xadisu ayyuma rajulin xaaxa bi xuratin aw imraa man nga ne maxallu xilaaf la inda al aimma waaye nag ñoom jamaaha min al aimma yooyu kenn ku ci nekk jàpp ne xadis daif xadis mursal daif la man nañu ko masala bi woo ci binaa daif la noonu waaye nga jàpp ne saxee la noonu te it isnaadu wal irsaalu wal xiyaasu wal intishaaru amalun asaasu yëpp ay mbir la yoo xam ne ulamal muhaddisuun tudd nañ ne bu ci xadisu mursal sukkandikoo mayta tey lay al isnaadu wal irsaalu wal xiyaasu wal intishaaru amalun asaasu amalun naas dégg nga wala intishaar masala bi nga xam ne mooy xadis mursal bi di saxal idaa kaana muntashiran ñëpp xam ko wala mu am beneen xadis mursal mu dëppool wala yu mel noonu yëpp da koy jox xuwa bu tax ñu sañ koo jëfandikoo. béy bi bu war a indi fàtte ko mooy boobu kii wa xaysu mursalul kibaari yantasir bima waha fa bil xubóori mustahir xamutuma yastahir te loolu ma yàq ba waaye num dikke mooy xadis dox mursal bu fekkee dafa dëgërloo riwaay boo xam ne daif la te du dox bu shadid dox fu goo xam ne mu taxawul bil fis tuxumatu bil fis moo ko waral wala tuxumatu bil kisb loolu xadis daif bi donc fun xafif lañ koy jàpp dafa xafif ba ne mën naa bu sukkandikoonte ak mursal yox ko ji biir dañ koy sukkandiku dañ koy mën a layee loolu taala axlam baa lii aju ci suñu masal bi yomb rek masal bi daa caa lem saay kaaka moo tax dama caa noppi bu dee ca la aju rek moom jërul ma ci kiyaat dara de mu xaddisu ni wax nañ ko ci lim wax ci al amal bil xadis daif sax gën naa yaatu loolu waaye lim wax ni aima yi bu kenn taddaxifee xadis kenn tasxiix ko su boobaa la xujjata li ahadihima ala al axar kenn du mën a am aw lay ci kaw morom ja loolu it lu wér la loolu nag moom day delluwaat tasil suñu masala ñun day delluwaat tasil suñu masala mi ñu nekkoon te mooy wax ni am na borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ni waladu zina alladi lam yatanaza fihi ahad yarisu abaahu doomi yàlla joo xam kenn wérantewu ci kenn wutewu ci kenn xëccoowu ci day doon lu baayam boo seetloo waxam ji dafay gën a dëgëral sax ndax tax ma koy gën a dëgëral mooy bu fekkee loolu ab ra'yu la jumhur gis ni du dond kon ñaari ra'yu yëpp kon day mel ni kon kuy tarjeex feneen ngay dellu waaye doo delluwaat ci jëmmi xadis bi kon ci moom ci tasil nim tasil la suñu motulaa su ko defee kon foofu dañ fay dégg mooy kon li ma waxoon man nga xam ne maa nekk li waxi borom xam-xam am ñëpp ne nañ ma dañoo jàpp ni samay waxa te fekk lu samay wax maanaam kon wax la joo xam mu yox tabar kon su dee wax joo xam te ni moo tabar nag kon day dindi la suñu motulaa waxoon ni maanaam ijma dafa inaqaad ginnaaw taabi'oon yooyu nga xam te ni ñoo gisoon loolu li ma waxoon ni ijma dafa inaqaad loolu laa wax ni man borom xam ne man xaaj ñoom mooy ñu wax ma ni ma kat yow da ngaa mu xaalafa ijma te lii moom du ijma sib laxat saane duñu na ko moom dafa jàppoon ittifaaq la woon sax nee na ginnaaw bi la seetlu ni am na ay borom xam yoo xam ne wax nañ ci loolu kon du mën a nekk ijma kon li tax boo ko li gën a tax du mën a nekk ijma sax mooy ay borom xam-xam yoo xam mu'tabaruna fi ilmihim dañ nekk ay mu'asirun dañ cee muxaalafa seen muxaalafa bu ñu muxaalafa du nekk shaaz rawatina
ñoo xam te ne dañ leen a xam ci ni maanaam ñoom mudaqiquuna jiddan ku mel ni Ibnu Usaymin nga xam ne mudaqiq jiddan faqih wa usul yow mudaqiq tanzir mu man ko lool mu muxaalafati ci masala bi Ibnu Qayyim al-Jawziyya muxaalafati Ibnu Taymiyya muxaalafati ak yeneen borom xam ñoo xam mu'asirun ñoo xam hayyun ahyaa'un yurzaqun ku mel ni Abdul Hayy Yusuf docteur Abdul Hayy Yusuf kon loolu day firndeel ni kon wax ji li yenn fuqahaa yi am jumóot ba jàppoon ni wax ji wareesu koo wax loolu moom wax ju yàqu lay doon su boobaa wax ji wareesu ko wax ndax xam-xam la misaaloon naa al imam Sha'bi ci li mu wax ni maam kuy wër kaaba gi bu la neexee bañ a jàpp kuy jullee néew bu la neexee bañ a jàpp misaaloon naa ci loolu ba tey borom xam ne dañuy tuxal wax yu mel noonu wax ne tuxal wax yu mel nii day indi ak jaxase wala day indi nangam kooku ci boppam loolu mënul xam-xam xam-xam moom lépp lañu war a jàng lépp lañu war a xam tamit bépp xam-xam bu am njëriñ rek comme Sëriñ Tuubaa jàngalee bépp xam-xam bu am njëriñ war nañ ko jàng te li tax muy am solo mooy tey jëmmi jamono nañ dem ba jëmmi jamono ñun ñëpp ñu jógee fi ay at ci kanam yu bare mën naa soppi ko koo xam te ne nañ dem ba soxlaat waxi borom xam-xam yi nii mooy tax kon dàq ko rek daan ne wareesu ko wax loolu amut tey ci misaal ma ciy joxe rek imaamu Sha'bi loolu mu wax ci chartiyatu adamu chartiyatu tahaara ci tawaaful Kaaba li may wax ne lu may tanzir la rek waaye nekkul sama gis-gis man damaa gis ni wër Kaaba gi min shuruti sihhatihi maanaam at-tahaara loolu la jàpp man waaye tey ci misaal xat tey ni demoon nañ ba Makka tey maanaam ñu taw sixa bi yaatu ba ay duus amatul ci biir xaram bi fay junni at est-ce que loolu duñu àgg foofu tey am ay duus du mën a nekk ci biir xaram bi su boobaa kon maanaam est-ce que kon jàpp ci waxi imam Sha'bi jooju du nekk loo xam te ne day dimbali umma bi boobaa beneen mi dimbali umma islami bi tamit mooy tey ci misaal am na masaayil yoo xam te ni bu fekkee ak wuute am na te wuute ga sax xëy na wuute bu raar lay doon waaye am na borom xam yu ko wax rek mën na ba jëmmi jamono atte bee nekk loo xam te ne day jaaxal nit ñi su boobaa ba naa wéeru ci atte bi loolu mooy dugg ci buntu ixtilaaful ulama rahma wuuteeg borom xam yërmande la boobu ñu waxoon maqoola boobu loolu moo koy tamsiil kon loolu lu mat a bàyyi xel la ala kulli xaal daal man li waxoon suñu bàcc suñu Masamba Touré liñ ci conclure loolu la mooy ñun li ñu taxoon a jóg mooy xam-xam jóg te alhamdulilah xam-xam jóg na bu baax a baax borom xam yëpp wax nañ ñu ci ëpp rawatina borom xam yu mag yi ku mel docteur Mouhamed Ahmad Lo xam ne ku ñu law ci xam-xam la ku mel ne suñu Mbàkke Abdourahmane ak ñeneen ñu wax ci wax dëgg yàlla suñu Mbàkke sax wax ci woon ngeen baal ma waaye borom xam yi ci wax yëpp daal ay borom xam yu mag la yoo xam jàpp naa ni suñu motulaa yaay ñoom macha allah tabaraka wa taala si ani ba dara ñoom ñun ñëpp day borom xam yu mag a mag wax ci ba ci ñu ci mujj suñu sëriñ mi al muhaddis nga xam te ni xam-xamu hadis moom yaakaar naa mënees na ci dellu ci moom li ñu taxrije xadis bi loolu lépp ay mbir la yoo xam te ni yàlla na ko yàlla def ci suñu misaanu xasanaat defal leen ko yéen tamit defal ko mboolem jullit yëpp ak mboolem borom xam-xam yëpp waaye li am solo mooy ñu xam ne rek maanaam gis-gis la boo xam ne ay borom xam ñoo ko wax te mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñu mën koo tarjeex te man maanaam laaj nañ ma wax naa ko ba tey laaj nañ ma ci masala ma toll ci leneen waaye mën naa dem ba jëmmi jamono ma taxayir sama fatwa waxaat ci leneen encore wax ci lii nii nga xam te ne moom laa wax nii moom laa def mu faaraqa ci borom xam yi teewoon te jotaay ba keroog asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nii lu am solo la muy xissa boo xam te ne xissa bi sax dafa fees del ak njëriñ waaye dafa xaw a laalaale suñu mawduu te xissa bi mooy xissatu Jurayj kaana rajulan saalihan ku baax la woon am bis muy julli naafila xam naa yaayam woo ko mu ni salaati aw ummi ay rabbi salaati aw ummi daal di salaati daal di continuer julli gi te suba ga mu koy defaat yaayam woowaat ko mu ne ay rabbi salaati aw ummi salaati te ginnaaw suba mu defaat même chose yaay ji ni ko yàlla na la yàlla wanale kanamu caga ji ngeen baam ci waxin wi yàlla wanale kanamu caga ji yàlla na yàlla weer kanamu caga ji daal ñu jaay seen bopp yàlla def comme moom Jurayj ji kuñ xamoon la muy nit ku baax la woon ku sell waaye ay nooni jamonoom waxtaan ci moom ba xam nan lañ mën a def ba déstabiliser ko bi ñu waxtaanee am ndaw si ni li ñuy def daal mooy dañuy fexe da ngeen di fexe man ma dem sàkku ko su ma ko sàkkoo après ma fexe ba ëmb ci giñ ko biñ defee noonu mu sàkk Jurayj ji bañ mu génn dem gisub sàmm sëy ak sàmm ba ëmb génn ñëw daane Jurayj ji moo ëmbal coow yi bari lool ci dëkk bi boor bi nañ màbbu pale bi Jurayj ji bi jël alalam jël léppam te mu xaakama ko atte ko bis biñ ko war a mu xaakama moom Jurayj ji mu dugg si jotaay bi gis ndaw si ànd ak ay xaritam yoo xam ñoom ñëpp ay caga lañ Jurayj ji daal di ree
daal di xaw a muuñ biñ koy attee ñu ni ko yow day jure ji yaa ëmbal ndaw si doom ji sa doom la mu ni nañ ma indil doom ji ñu indi doom ji mu mun na mooy mu jël baaraamu sànni kaayam mun na ko ñu mbaxu xale bi ni ko yaa xulaam man abuuk yow ngóor si kan mooy sa baay xale bi daal di wax daan ni abi fulaan arraa'i sama baay mooy diw mee di sàmmkat ba diw mee di sàmmkat moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ci xadis ni waxut ci berso loolu ñetti nit Jurayj ak Isa am na keneen teewlu ma ko muy ñetti nit rek ñoo mës a wax ci kaw berso Isa ci la bokk Isa ibn Maryam alayhi salaam Jurayj rahimahullah ci la bokk wala radiyallahu anhu léegi nag muñ gi muñoon ginnaaw bi lañ ko laaj mu ni dafa fàttaliku ñaan nga ko yaayam ñaan yàlla lam nekkoon sax xëy na lu baax la yoo xam ne julli moom boo ci nekkee ba la neexee bañ a wuyu am ñu wax ne mën ngaa wuyu bu dee sa waajur la bu jigéen te juruñ naa fi la am na wax ne fuqaha yi waaye li am solo mooy maanaam ñaanu waajuram woowa moo dal ci kawam nee na bi mu gisee caga ji mu fàttaliku la ko yaayam ni woon yàlla na yàlla weer ci kanam caga ji mais loolu mooy moo tax mu muuñ waaye li ñuy jëlee ci xissa bi te borom xam yi bari wax ko mooy kaddu googu wax ci kaddu xale bi kenn mënut a weddi ni ta'yiidu suñu borom la maam kattanal suñu borom gu muy kattanal ay awliyaa maam ta'yiidullahi subhaanahu wa taala li awliyaa'ihi alladhiina huwa ma'ahum ma'iyya xaassa maam yàlla lay ta'yiid ay awliyaam wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus fa ayyadna alladhiina aamanuu alaa aduwwihim fa asbahuu zaahiriin kon yàlla yadullahi fawqa aydihim yàlla day kattanal ay nit day kattanal ay nit ñu baax ci seen kaw yi noonu loolu laa bëgg a wax kon yàlla buy kattanal nit du jóom ci waxin wax ndax moo tax Isa ibn Maryam wax inni abdullahi ataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaarakan ba aaya ba jeex kon kaddu googu dañuy wax kaddu suñ borom lañ ko mën a woowee ndax mooy ta'yiid ay awliyaam kaddu gi tamit wax ni kan mooy sa baay lim ko laaj ni kan mooy sa baay ma ni sama baay mooy nangam bu fekkoon doomi njaaloo mënee su ko askana ci baay joo xam te ni werante wuñ ca wala ci baayam ja su boobaa du wax ni kan mooy sa baay du ko wax ni kan mooy sa baay wala moom mii nit bu juumee ba ni kan mooy sa baay kaddu googu di wax nga xam ni ta'yiidullaahi la du wax ni abi fulaan sama baay mooy diw day wax rek ni ki njaaloo ak sama yaay mooy diw lay wax boobaa azzaani bi ummi huwa fulaan waaye abi fulaan la wax abi fulaan arraa'i sama baay mooy diw may sàmm parce que lii nii ak genn kër goo xam ne borom xam-xam yi indi nañ ko moom it ba tey du samay wax ay wax la leen ci borom xam ñoo ko indi tamit ci masala mel nii ngir ta'yiid seen ra'yi wallahu taala wali tawfiq. sëñ Ba ci tubaarka alhamdulilah baat bi sëñ Xaadim wax nag moo ma tax a àdduwaat bi mu ne lil ifaadati wala istifaada yaakaar naa 5 minutes 33 secondes yi may seen mooy lim taxaleekoon fee loolu naa ci àdduwaat ci lu ma suñu sando yónnee woon bu dee 4 minutes 46 secondes bi nag xisatu Jurayj bi mu tudd macha allah xisa bi lu wér la ñu Sahih Bukhari ñetteel boobu muy fàtte mooy doom yi Maasitatu Firawna am na ko way ne wa xassa bil mihaadi nutqan arbaa minhum nabiyullahi wa huwa rabia nutqu bni Maasitatin wa nutqu shahidi li yusufin wa tifli Jurayj samidi wa tifli uxdudin kama fi sunnati saxat bihi al athaaru an til minnati ñeent ñooñu sax nañu ay gone lañu wax ci laltaay waaye bu fekkoon ci minaahiyatul fiqh day moo des naa tudd loolu suñu Xaadim dugg ci buntu baabu sharhu man qablanaa mu yóbbu beneen masala xilaaf bu yaatu hal sharhu man qablanaa sharhun lanaa aw laysa sharhan lanaa mahallu xilaaf la donc am lu jàpp ci ngirum Maalik bu mu yaatu ndax du ci sariya jooja Ibn Sina daan nañ ko tuddee waradu zaani bu dee suñu sariya moom di rek benn loolu dama ko tudd rek ngir baxsan maanaam niqaasan daal waaye man jëpp ma loolu ndax man li ma jàpp mooy waradu zina maanaa wàllu ndax zaani bi bàyyam loolu bàyyam man sama biir wax bu yàgg ba maa ngi koy junj di wane ne damay jàpp ne la waral fuqahaa yi ca jàngale miraas ñu ko jàppee maani'a zina ñu jàpp ne ci ngant yi la bokk yi tax doon seen diggante ndax doom wala doom loolu leneen la li may wax rek man mooy buñ gëstu woon ci test ADN ba gis ne doomam la ak lu mu ko nuru du tax ñu jàpp ne doomam la ci lislaam maanaam ahkaamul bunuwa yi ca eje mooy ab dundam moom xale bi war la yow baay bi bu faatu wala loolu la lislaam dàq loolu laay jàpp mari sax xam ne doomam la
ba am ay textes yu dàq ndono li mooy xadis yooyu ko tudd ndax boo xoolee xadis boobu ma doon junj ci ayyuma rajulin xaaxara googu ba mu ne fal wala du damay jàpp ne alif ak laam googu niyaabatan ani damir la ku ne xam ne ifraad dana wutu damir loolu am nay abiyaat maa ngi doon tekkiloo bërki démb ci donte boobu shahid la ma la doon sax wala boobu misaal muy bayt mu juróy di in yaxmi an ayil bukaa tajalludi fal qalbu mawqufun ala suli bukaa ay fa qalbi allah alif wa laam ci xalbu gi niyaaba an it damir yaawul mutakallimi naka noonu ba tey ca bayt imrul xays axarraki min nii anna xubbaki qaatili wa annaki mahma ta'muril qalba yaf'ali ay mahma ta'mur qalbi yaf'ali kon miin nañ ci arab alif ak laam nekk naa ba anit damir mooy wut damir kon man nekk na di ba tey ayyuma rajulin siyaax bi xokmu rajul alladi zana bi imra lay wax fii waxul xokmu jigéen gi ak doomam góor gi njaaro rek ndax moom la siyaaxul kalaam ni ayyuma rajulin xaaxara bi xorat aw amra aw amatin fal waladu ay fa waladu hu kon awwalan askan ak doom ji waaye waladu zinan laa yaris wala yuras kon kawnuhu zinan mooy ndax loolu ci dilaalu lay jageen jàngoo ci usul bu ñu ko fàttu gis na ne am loolu tudd gi ta'lil lay doon comme ni ñaa wa saariq wa saariqa faqatu aydiyahuma kon illatu qat'il yadi mooy sarixa gi kon fii illatu nafi wirasa mooy zina kawnuhu min zinan kon damay mën a jàpp na man loolu benn gistu la ndax dee sa ko tuddi doo ba des ko doomam ndax loolu ko boo xoolee ci xadis bu ma di soo da muy gën waaye wala wax xaaxiril xajar abdu mu samha bokk yéen sax sam atteele it te dafa xool nuru gi nuru mun leen fax taj min haya sawda mais sawda bintu samha nanga ko muuru nanga ma sarka yéen a bokk waaye xool ne nuru nañu rek tax mu ne ko déet nag bu mu gis loo xam ne jàmbur waru koo gis yow kon foofu boo xoolee am na lu mu junj loolu doonaa booy waaye bëgg moon a duggaat ci yenn détail gën a gudd waaye li ma daa ñambaase mooy xissa jore ji ba mu wér na waaye nag jàpp naa ne mu sax ci xissa bi ñu tuddee wala du zina wéer ko ci muy bàyyam toogul ci lislaam moo dama doxee comme noonu ndax daana ñugi ci buntub xal sarxu man xam naa sarxu dana ndax ci sariya jooyu booba wala du zina daawuñ ko tuddee wala déet xal sarxu man xam naa sarxu dana bu fekkee xissa jore ji jiit na loolu te yaakaar naa jiit na loolu jiit na ñu moom dégg nga daal loolu laa ci bëggoon a ñambaasaat rek waaye ñooñu wax ci laltaay moom ñooñu la wax xassa bi mihaadi nuqtal arbaa minhum nabiyullahi wa huwa rabia nuqum nu machatu fir'auna googee wa nutqu shahidi li yusufin wa tifli jurayji saxamidi wa tifli uxdurin kama fi sunnati saxat bil athar an fil minnati waaye man daal jàpp naa débat bi dëgg suñu xaadim doonagul ci kii bi moom ndono li lañu wax rek ndax dañoo miin ci misaal da ngay xool rek miraas ni ci lislaam ñagee da ngay xool li nga xëdma wala xarxaa comme tey ñu gis ne maanaam kéefir tawaaru sax bu ñu ko umpalee rek dañuy dàq ndoro kéefir tawaaru képp ñi nga xam ne dañuy fekk ñaar ñoo xam ne dañoo doon ay doxandéem ci dëkk bi ñu yëg ne kenn ki bàyyi la kenn ki doom la dañ koy misaare waaye yumbut waaye xamun ku ci waaye xamun ku ci doom ñu xëy fekk ñoom ñaar ñu faatu kii faatu na avant ñuy xam ci kii dund kii faatu sa bàyyi wala sa dooma moom itam mu faatu waaye wir nañu bàyyi doom la duñ leen wiyaas luñ doonante ndax xamun ñu kaw naka noonu taaxurul mawti képp bu mu fekkoon ñaar ñoo xam wéruñu kii bàyyi kii loolu wala jëkkër ak jabar ñu accident wala yas billahi taala ñu wàññi ñu bokk faatu xamun ku mujj faatu duñ ko doon lante kon damay jàpp ba tey mooy tam ihtimaal gi am ci wala du sina ñàkk gi ñàkk wóolu nday ji jàpp na la boppam keneen loolu doogu ñàkk gi ñàkk am bi dapt ci wóor ñu ne kii bàyyi ma wax daa mën a tax maa ne kon yooyu yeneen la loolu daal leneen la man daal li ma bëgg jàpp rek mooy du caagee ne comme doom ji bàyyi la wala du bàyyi loolu leneen la waaye ahkaamul bunuwa yi baaxoo aju ci diggante bàyyi doom moom mira zina gi moo ko dàq mais damay jàpp ne man fii jamono toll sama xalaatu bopp man bu ñu demoon ba gëstu ba te sa àddina génne ne góor gi ngeen ne bàyyi mooy bàyyi du tax li sa am doon loo ko moom ndax mën naa muraat yeneen ilal yu ne ci biir yoo xam ne duñ ko xam comme noonu ma ko doon misaal ci idda ndax lislaam kat yàlla buy tashriix dana ko bootaay xikam yoo xam ne nit mën na ko am yu mën ta xam fekkee ahkaam moo xalal maxda la yu leer nañ ñoo xam ne moo xalal képp la mais bu nga xam ne dañu wër ne lislaam ñàkk wóorul ne kii mooy bàyyi képp mooy tax maa ne mi ne si xam kon danaan intafa bon li nga xam ne idan tafatil la intafal xukm fekkoon illatu man xi tawaarus gi mooy ñàkk ne kii mooy bàyyi fekkoon wér nañu ne loolu dong la ci lislaam xool boobaa dañu kon idan tafatil la intafal xukm kon saa yi ñu amee benn aala jumtukaay bi mën a jëfal ba xam ne kii mooy bàyyi bi kon doona war tamanam waaye nag est ce que loolu dong la da nga gis ahkaam mi ne charia baaxoo caa boote noo xam ne dañuy gis am na yeneen ilal xikam yu ne ci biir yi mu tey muraaxaat yu watax kon ni ma waxee ci xiddaag yi moom misaal rek bu fekkoon tey illa bi tax lislaam ne ñetti jigéen faaw mu iddoo buñ ko tasee balaa seer keneen baraatu raxim képp luy too xam kon saa yu ko ba ne xam yéen jumtukaay rek bu tasee tey mën naa sëy suba waaye du loolu dong am na yeneen source yu tax ñu xam ne du loolu dong ndax ndono lu yi mooy itam du loolu dong kon na bu la ci gën a jëpp mooy li ñaan inna salaamata fi saaxil
ginnaaw mënu joo xam ba xam daal am na yeneen xikam yu ne ci biir yu lislaam di dàq ba tax mu dàq noonu si mënuñ koo xam kon nañ yem fam ñu yemloo rek te mooy jëfandikoo zawaahiru nusuus yi wane ne laa yaris wala yuras képp yem ci mu jeex loolu daal laa jàpp wala taala am sawaab yaakaar naa rek intahaytu min haazihil masala